yonent bi xéwalee ne ko Serigne Touba day mel ni yonent bi bëgg yonent bi desee fës. kon tey jii sunu question sunu laaj bu njëkk mooy maanaam mbëggeel googu Serigne Touba bëggoon yonent bi loolu si yan fànn la woon maanaam si yan anim la woon soo ñu ko mënee leeral rek incha allah. ok jërëjëf sëñ Mouhamed di rafet lu baax njàng moom solo bi moom sëñ Basiiru yëkkat na ko ci Jazbul Xulub comme ni nga ko waxee rek sëñ Tuubaa moom ku ne xam na diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu nee mahabbatu rasul inda Cheikhul Xadim day daa dugg ci fànn yëpp maanaam bépp fànn boo jël rek day ci dundu sëriñ bi day wane bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañoo nekk ci jamono boo xamante ni boo xoolee li ñu naan madda muy matière dafa dominer wàllu mazahib bi ak falsafaat yi mbooleem njariñ yoo xamante ni nit ki daf ko waroon a jariñu dafa mel ni matière daf ko dominer boo xoolee am na kuréel yoo xam ni dañoo taxaw ci di tataawul ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam di diir mbagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fas yéenee fay mbooleem luy wane ni dañuy màggal Yonent bi fas yéenee fay ci xoli jullit ñi bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak màggal ko moo tax nga gis kuréel yu bari di bañ ay xeetu gàmm wala di ziyaare xeeti bërëb bi Yonent bi wala di xencu ay asaaram mu mel ni kon looloo tax waxtaan wi bu ñu ko tànnee ngir waxtaani ko dina mën a am njëriñ ci jamono ji. beneen bi mooy bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon farata ndax boo demee ci alxuraan mat ci juróom-ñetti fukki bërëb yoo xamante ni am na aaya yoo xamante ni dafay wax ci bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam ni mu war a mel ceeb jullit ak di mu doonee farata ceeb jullit ak danger yi nga xam ni moo nekk ci ñàkk a bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam boo ñëwee ci aay bi wax ni yaa ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an diini fa sawfa ya'ti llaahu bi qawmin yuhibbunahum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin dafa wax ni yéen jullit ñi képp ku ci murtat génn ci diineem dem ci jeneen diine yàlla dina indi aw xeet woo xam ni dañuy bëgg yàlla bëgg leen ñu doon ñu toroxlu ci jullit ñi waaye doon ñu rëy ci yéefar ñi kon foofu day tegtale ni bëgg yàlla ak Yonent sallallahu alayhi wasallam ni mu amee solo waaye danger bi ci nekk mooy ñàkk bëgg yàlla ak Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa am danger bu rëy bu ci nekk. nga ñëw ci sunna si Yonent sallallahu alayhi wasallam nga xam ni dafa fees dell ci ay xadiis yu ñuy wax ni dañoo war a bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam ndax xadiis bi mu wax ni moom Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ahibullaha lima yaxdukum min ni'amihi na ngeen bëgg yàlla ndax xéewal yi mu leen di jox wa ahibuni li xubbillaahi na ngeen ma bëgg ngir bëgg gi ma bëgg yàlla wa ahibu ala bayti li xubbi na ngeen bëgg sama waa kër ngir man bëgg gi ma leen bëgg daal di waxaat ci xadis bi laa yuminu ahadukum xatta tu'minu falan tu'minu xatta taxaabu ala adullukum ala alladina isa faaltum taxaabtum baynakum afsu salaama baynakum yoon saa sam daal di wax ni du ngeen gëm yàlla mukk lu dul da ngeen a bëggante waaye du ngeen a bëggante lu dul da ngeen ni maanaam yaatal ab nuyoo ci seen diggante nee na loolu mooy waral ñu bëggante kon nga gis ni kon aaya alxuraan yi bari na ci yu tegtal ni dañoo war a bëgg yàlla bëgg Yonent saa sallam ni ko noonu xadis tamit noonu Sénégal nag yàlla defal na leen tawfeex ci côté boobu boo xoolee ñu bëgg yàlla lañ ñu bëgg Yonent saa sallam lañ ba loolu moo leen yóbbee sax ba képp kuy woote woon ni da ngaa bëgg Yonent saa sallam rek dañ lay bëgg muy moo xam ab sëriñ la moo xam da ngaa ne ci benn tarixa loolu yàlla danañ cee defal tawfeex waaye waykat bi dafa wax ni wa laysa li amalun arjuhu ya amani si wal mahabbati wa ta'zimi wa salami dañu man yaakaaruma jénn jëf wala dara loo xam ni dinaa ko yaakaar sama borom lu dul bëgg yàlla bëgg gi ma bëgg yàlla Yonent sallallahu alayhi wasallam Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di wax nag maanaam almar'u ma'a man ahabba kenn ku ne ka nga bëgg rek ëllëg yawmal xiyaam moom ngay nekkal bu ñëwee ci Seexul Xadim radiyallahu anhu moom yàlla da ko am may ak jagle ci bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni diineem ci boppam mooy bëgg yàlla ak Yonent moom Sëñ Tuubaa diine xubbu man ilayna ahmada arsala hamidan alayhi sarmada diine xubbullahi wa rasuli wa xubbu xisbihi wa nil suuli diine xubbu wa xubbu zikrihi wa abdi rasuli wa shukrahu kon foofu la wax ni moom diineem mooy bëgg yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Seexul Xadim boo xoolee
daanaka turam rek dafa wuy loolu muy Abdullahi wa Xadim Rasul yi mooy koo xam ne ab jaamu yàlla la buy liggéeyal yonent sallallahu alayhi wasallam waaye ubudiya gi mu jàppee boppam dafa not ci ay mbindam sax da ngay dégg mu naan inni Abdullahi jalla wa Xadim lil Mustafa allazi atalaahu yadum yashadu li biza raqibun wa atid fi kulli yawmin inda zil arshil majid man zanna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimin nabi fasaahi nee na képp ku ko jàppee ku dul jaamu yàlla ak di liggéeyal yonent sallallahu alayhi wasallam kuy fogga kon ci lii mën nañ cee teg ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dundam gépp ci bëgg yàlla ak yonent sallallahu alayhi wasallam la ko jëme boo xoolee mahabba ni ko boroom xam-xam yi firee mooy naqidul bughdi wal wudaat mooy contraire u mbañeel ak cofeel moom lañ wax ni al maylu tam'i ila shay'in mulaz iza ta'akkada zalika sumiya ishqan mooy koo xam ne loo xam ne da ngaa jéng jëm ci ndax da nga koo bëgg da nga ko day doon bànneex ci yow loolu nag saa yoo ci dëgëree moom la ñu tuddee ishq moo gën a foor alxubb sëriñ bi nag foofu la àggoon ak yenn saa sallam bu dee ci ulama mutasawwifuna yi am nañ ci firi yu bari yu ñu ci indi waaye benn rek lañ ci indi dañuy wax ni ki nga xam ni dafa bëgg mooy al mahabbatu isaarul mahbubi ala jamil mahbub nee na mahabba mooy li nga xam da nga ko bëgg da nga koy gënal ci mbooleem lépp mbooleem say àndandoo mbooleem lépp buñ ñëwee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doonee farata nga xam ni alquran da cee wax ay aayo yu bare bare qul in kaana abaaukum wa abnaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalum tarabtumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakina tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasuli wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu xata yati allahu bi amri wallahu laa yahdi xawma zalimin nee na bu fekkee seeni baay ak seeni doom ak seeni mbokk ak seeni soxna seeni waa kër ak seen alal ak njaay mi ngeen nekk da ciy ut bénéfice moo leen gënal yàlla ak yonenteem ak jihaad ci yoonu yàlla xaar leen yàllaa ngi ñëw ak mbiram te yàlla du jubal faasixin yi kon nga xam ne képp ku bëggul yàlla ak yonent sallallahu alayhi wasallam da ngay bokk ci faasixin yi ci saay-saay yi te yàlla du la jubal kon loolu day wane ni kon bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam farata la ci ab jullit waaye lan mooy wane ni kii dafa bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam mandarga yi bi ci njëkk mooy da ngay topp sunnaam topp sunna si yonent sallallahu alayhi wasallam ci ay ndigalam nekk ci ay ndigalam bàyyi ay tereem lépp loo xam ne jikko ju rafet la nga dégg ko ci yonent sallallahu alayhi wasallam boo ko mënee roy nga roy ko muy roy ay jikkoom loolu mooy waral mandarga yi bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam ndax ki nga bëgg moom da ngay topp ay jeexantalam waaye meññet yi nga xam ne moo ci nekk yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa wax ci alquran ni in kuntum tuhibbuna laaha fattabi'uni yuhbibkum laahu wa yaghfir lakum dhunubakum nee na bu ngeen ma bëggee bu fekkee da ngeen a bëgg yàlla da ngeen di topp yonent sallallahu alayhi wasallam bu ko defee yàlla dina leen bëgg jéggal leen seen i bàkkaar kon bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam day waral suñu borom jéggal la say bàkkaar Cheikhul Khadim nag comme ni ñu ko waxee woon jagle gim ci am dafa baree ndax yonent sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko njëkk a bëgg yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla moo njëkk a bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam daal digal jullit ñi ak malaayika yi ñuy julli ci moom niki noonu saxaaba yi ñëw bëgg ko ba yonent sallallahu alayhi wasallam bu masaana tifli sax dañ koy njëkkante kenn Omar daka daan wax naan ko fidaaka abi wa ummi ya rasulallahi jote naa la sama ndey ak sama baay yow yonent sallallahu alayhi wasallam daan na wax ni kenn ci yéen du gëm lu dul dama koo gënal way juram bu góor ak bu jigéen ba ci jëmi boppam Seydina Omar yonent sallallahu alayhi wasallam daa mës a jàpp ci loxoom ni ko Omar yow kat doo gëm mu ko lu dul dama laa gënal sa wayjur bu góor ak bu jigéen ba ci sa jëm bopp Seydina Omar ni ko yaa ma gënal ñëpp ba sama jëm bopp mun ko des na Omar ni ko man kat yaa ma gënal sama bopp ci la ko yoon saa doo wax ni ko yaa ngi doo ko baax nag kon yoon saa mu fii gënaluñ lépp rek maanaam mel nañ suñu ngëm du mat kon saxaaba yi noonu lañ ko bëggee woon boo jàllee ci saxaaba yi mooy jamaadaat yi mooy yi nga xam ni rek amuñu ruu comme moo xam les choses lañ koy tudde yoon saa salaam ëkk gi nga xamante ni da ci daan taxaw di xutba ba mu demee ba jénn àdduna ëkk googu da daan jooy bañ koy dégg ndax namm gi mu namm yonent sallallahu alayhi wasallam moom la Sëñ Tuubaa di wax ci xasida mu jizoon yaxinu li ru asaay nga xam ni ëkk gi mu daan taxaw di xutba da daan jooy bi mu faatoo daan na wax ni tamit uxudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu jabalu uxud maanaam montagne la boo xamante ni daf ñoo bëgg ñun ñu bëgg ko nga xam ne montagne yi sax dañ daan bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam ni ko noonu am na xeer woo xamante ni saa yu ko yonent sallallahu alayhi wasallam masaan rom da koy nuyu
noonu la ko Sëñ Tuubaa tuddee ci xasida ak Mawaahibu muy kéemtaan yu bari yoo xam ni day wane ni Yonent sallallahu alayhi wasallam lépp ko bëgg kon day waral kon Sëñ Tuubaa bu ñëwee bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam ba pare bëgg gi fës loolu da koy am lu koy màndargaal Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis ni yéen sax am na nit ñoo xamante ne danañ ñëw ci sama gannaaw danañ ma gëm te gisuñu ma waaye ñooñu ñooy ñi ma gën a bëgg ci sama xeet Yonent sallallahu alayhi wasallam moo waxoon xadis boobu am na nit ñoo xam ne danañ ñëw sama gannaaw ñooy ñi ma gën a bëgg ci sama xeet ndax dañ may gëm ba pare te gisuñu ma ba kenn ci ñoom boo ko jëloon ni kon ñu joxe sa alal ak say doom ak say soxna ak sa waa kër yëpp ngir nga gis Yonent sallallahu alayhi wasallam dina ko def xadis boobu nag boo xoolee dafa tàqiq ci Cheikhul Xadim dafa dëggu ci Serigne Touba Xaadimu Rasul mel na ni Serigne Touba moo dëggal xadis boobu kon buñ doon lim bëgg gi Serigne Touba bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam yaakaar naa bari na lool am na ay pàcc ci biir mooy maddax tagg gi mu koy tagg ak liggéeyal gi mu koy liggéeyal yëpp day dugg ci bëgg gi xëy na bu ñu àggee ci question yooyu sëñ Mouhamed incha allah dinañ ko gën a leeral. jërëjëf